bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi xarit yi am di jàmm yi wëllëre yi te di ma déglu ci audio yi ma wax ne diggée ne dinaa ko def ci jaar-jaaru yonent yàlla ibrahima alayhi salaam moom laay bëgg a yeggali bi mooy nekkoon audio numéro 2 bi mooy nekk ñaareel audio kon man la seen mbokk imaam Ahmadou Mokhtar Kanté baada aoudu billahi min alsheytaan irrajim wa id ibtala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qaala inni jaaciluka linnaasi imaama qaala wa min durriyati qaala laa yanaalu ahdi zalimin kon aaya boobu ma jàng léegi mooy aaya 124 kon téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ci suratul baqara surat 2 verset 124 kon ci tënk ci aay bi borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy fàttali di wax ne moom moo nattu woon sunu maam ibrahima alayhi salaam natt yoo xam ni sunu maam ibrahima alayhi salaatu wasalaam daf ci am taxawaay bu mate li borom bi di xaar ci jullit ci ku nangul borom bi subhanahu wa taala ci muñ lu ñuy wax sabr ak yaqiin maam am yaqiin ci waxu borom bi subhanahu wa taala ànd ak muñ ak sabr te da ngay gis ci alquran borom xam-xam yi firi ko wax ne maqaama bi nga xam dina ñëw ci li ci topp te muy maqaama imaam bokk na ci li koy joxe mooy muñ te yàlla tax bañ a saalit bañ a yokkat bañ a am benn sikki sàkkatem ci kàddu borom bi subhanahu wa taala ne lépp lu mu wax noonu lay demee noonu la demee te noonu lay demee kon sabr muñ ak yaqiin bokk na ci ñaar yi nga xam ni ay keno lañ yu mën a yóbbu nit ci daraja boobu ñuy wax imaama nekk njiit di wommat doomu aadama yi jëme leen ci borom bi subhanahu wa taala jëme leen ci siraatal mustaqim kon borom bi mi ngi ñuy fàttali ci aaya bi ne nattu na sunu maam yonent yàlla ibrahima alayhi salaam mu matal taxawaayam qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama ginnaaw loolu nag mu ne ko dama lay tabb def la imaam nga gis ne kon nattu day sellal doomu aadama nattu kon bokk na ibtila bokk na ci li nga xam ni day yëkkati daraja doomu aadama di ko jegeel sunu borom subhanahu wa taala kon nattu benn la ci yoon yi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala dana fa jaar ak jaam bi ngir jegeel ko boppam bu fekkee jaam bi am na taxawaay bu rafet ci nattu ba mooy li ñu wax léegi am yaqin am sabr kon day gën di jege borom bi subhanahu wa taala bu fekkee nag dafa saalit wala commencé sikki sàkka ci borom bi subhanahu wa taala kooku moom natt boobu musiba lay doon ci moom yàlla nañ ci yàlla musal kon nag sunu maam ibrahima dafa am taxawaay bu rafet ci nattu bi taxawaayu jullit xaqan taxawaayu liimaan taxawaayu yaqin taxawaayu muñ taxawaayu nangul borom bi subhanahu wa taala taxawaayu jébbalu ci moom borom bi ne ko nag def naa la nga nekk imaam ci doomu aadama yi lin naas la wax fii ci doomu aadama yépp fii la ñuy déggee kon ni ko ulama yi firikatu alquran yi mufassirun yi ne kon tàmbali bi nga xamee ni borom bi subhanahu wa taala tabb na sunu maam ibrahima alayhi salaam mu nekk imaam ginnaawam lépp lu jëm ci nubuwa lay tax nit ki nekk yonent te boo wax nubuwa tamit wax nga boo ne risaala day ñëw jokk ci nubuwa ndax nit ki du nekk rasul te nekkul nabi déjà ngay nekk borom bi commence subhanahu wa taala di la dee lum lay dee waxyu risaala nag da ngay am message booy joxe amit téere buy wàcc ci yow kon borom bi subhanahu wa taala noonu la defal yonent yàlla ibrahima def ko imam pour humanité bi yëpp loolu mooy à partir de sunu maam ibrahima alayhi salaam lépp luy nubuwa
dégg nga ak risaala ak kitaab muy téere bu borom bi di wàccee ak it ni ko alquran indee lu mel ne xukm mën nga ko firee atte waaye tamit xikma li nga xam ni mooy sagesse dégg-dégg boobu nga xam ni borom bi moo koy baaxee ku ko neex yàlla nañu ko borom bi baaxee waaye tamit mulk ak it nguur pal nguur royauté borom bi daf ko def jagle jëme ko ci njabootu Ibrahima alayhi salaam loolu danañ ko gën a faram-fàcce ci yeneen aaya kon loolu moo tax bi borom bi tabbee subhanahu wa taala tabbee Ibrahima alayhi salaam def ko imam pour l'humanité loolu moo tax kon ginnaawam imaama ci diine ci njabootam lay jaare gis nga ci Ibrahima ba ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam xaatamu nabiyyin génnul geñu Ibrahima génnul càllale ñi bàyyeekoo ci sunu maam Ismaïl nga xam ni mooy taaw bu góor ci Ibrahim génnul sunu maam Ishaq alayhi salaam bi nga xam ni rakk la ci Ismaïl ba ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam xaatamu nabiyyin moom nag Ibrahima bi ko sunu borom waxee tabb naa la kon imaam ci doomu aadama yëpp qaala wa min durriyati mu daal di xalaat njabootam nit ku nekk nag boo amee xéewal yaa ngi ci xalaat sa njaboot rawatina nag xéewal boo xam ni mooy daraja mooy maqaama mooy wàccuwaayu imaama mu ne sunu borom sama njaboot nag nooy def ak ñoom ndeysaan qaala laa yanaalu ahdi zalimin sunu borom subhanahu wa taala ne ko lii ma fasanteeg yow kóllëre nag du nekk loo xam ni tooñkat yi way tooñ yi dinañ ci am wàccuwaay bi maana koo xam ni tooñkat la te fii zulm moo tax alxuraan dafa yéeme kii boo ko firee ci français wala ci wolof tooñkat wala nga ne les injustes wax ko ci làkk bu la neex boo ko delloo ci alxuraan doo xam maanaa bi lan la waaye kon fii zulm boo xoolee siyaaq bi maanaam ni aay bi wàccee ak buñ ko delloo tam ci alquran qaida boobu règle boobu ñuy wax ci alquran yu fassiru alquran nga xam ne booy firi alquran aay yi dañuy firante dañuy waxante di nga xam ne kon zulm fii niñ ko mën a déggee mooy tooñ boo xam ne mi ngi aju ci àqu borom bi subhanahu wa taala maanaam koo xam ni joxoo borom bi àqam ci wéetal ko jaamu ko moom kese moom rek moom dong bañ ko bokkalee kenn wala lenn maanaam tawxiid bu mat sëkk kon ki nga xam ne nag yaa ngi dund shirk waaye tamit yaa ngi dund génn topp maanaam yaa ngi bokkaaleeg borom bi subhanahu wa taala ci sa pas-pas waaye tamit ci na ngay dundee tënkoo sa bopp ci borom bi la mu santaane nga def ci sa kéem kàttan la mu tere nga jàpp ci sa bopp waaye sa bànneexu bakkan nga topp kon nekkoo koo xam ni gëm nga yàlla wéetal ko waaye yaa ngi koy bokkaale nekkoo koo xam ni it yaa ngi tënku ci santaane borom bi subhanahu wa taala kon loolu la ñuy firee zulm fii da ngay bokk kon ci az-zalimin boo amee ñaari taxawaay yooyu yàlla nañ ci borom bi musal sunu borom nag ne Ibrahima xibaare ko ne ko képp koo xam ne nag donte woon sa deret la bokk sa njaboot bii nga may jooytu donte woon sa njaboot la bokk sa geño la bàyyeekoo waaye nag respecté wul la tax ma fasanteeg yow kóllëre te yow nga matal ko mooy wéetal ma jaamu ma bañ ma bokkaale kenn wala lenn samay ndigal nga tënku ci lu ma santaane nga nekk ci sa kéem kattan lu ma tere nga jàpp ci sa bopp nit ki bu fekkee ci sa njaboot la bokk bàyyi ko ci sa geñoo nekk sa deret te tënkuwul ci ñaar yooyu du ma fasanteeg moom kóllëre kon nit daraja imaama bii ma la defal moom du ci bokk du ko mën a yeyoo du ma ko defal kon mbokk yi gis ngeen ni aay bi kon dafa leeral lu bare bari wane ni kon moom Ibrahima alayhi salaam wàccuwaayam lu kawe la ci borom bi subhanahu wa taala dem na ba nekkan imaam boo xam ni borom bi nee na ko maa la tabb imaam ci doomu aadama yëpp xam nga tam egg na ba ci daraja xalilullah ni xaritu borom bi subhanahu wa taala
wattaxadallahu ibrahima xalila waaye terewul nag borom bi ne ko nag deret du doy ngir nit mën a am daraja bii ma la defal ndax nit ki pour mu am daraja bii ma la defal jege ma dafa am loo xam ni moom dama koy jaayanteeg moom duma ko may kenn deret tamit du tax nit am ko ci man ndax yow da nga am taxawaayu tawxiid wéetal ma jaamu ma lay sant ngay def ma lay tere ngay baax loolu moo tax ma tabbale imaam moo tax mu tàmbalee wa idh ibtalaa ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun moo tax mu tàmbalee borom bi ba mu nattoo ibrahima mu matal taxawaayam nga gis ne kon moo tax boo xoolee ci njabootu ibrahima est-ce que ñëpp a jub est-ce que ñëpp a tënku ci tawxiid depuis ibrahima jamonoom ba léegi daanaka mat na wala sax mu ëpp juróomi junni at 5000 ans ñi wax tey banu israil xool leen mooy ñi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci Ishaq ñi ñuy wax tey arab yi te bàyyeekoo ci Ismaïl est-ce que ñëpp a tënku ci wéetal yàlla est-ce que ñëpp a tënku ci lu borom bi santaane ñu def lu mu teree ñu jàpp seen bopp déedéet loolu koy taarix wane na ko histoire wane na ko waaye tamit ñi nga xam ni tënku nañu ci tawxiid boobu tënku ci santaane borom bi subhanahu wa taala jàpp seen bopp ci ay tereem ci biir ñooñu te nekk njabootu Ibrahima borom bi subhanahu wa taala defal na leen lim leen di defal lam leen defal te alquran nettal nañ ci lu bari loo xam danañ ci ñëwaat ci njabootu Ibrahima kon daraja imam boobu borom bi mi ngi ko bàyyi ci njabootu Ibrahima waaye mi ngi ko defal ñi nga xam ne ci njabootu Ibrahima topp nañ seeni tànku maam Ibrahima ak seen tànku maam Ismaïl ak seen tànku maam Ishaq ci wéetal yàlla ak ci tënku ci santaane borom bi subhanahu wa taala ak jàpp seen bopp ci tereem kon loolu mooy audio ñaareel bi incha allahu taala ngeen defal ñu ñaan ba ñu mën a defaat troisième audio bi ci waxtu yi wala fan yi di ñëw incha allahu taala seen mbokk imam Ahmad Muxtaar Kanté wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.